salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yéen ñi saxoo ñu topp suñu ay émission suñu yaakaar seen mbokk Malick Diop mooy ñëwaat wéyal li nga xam ne moom la ñu tàmbali woon boobu ba léegi si nettali dundu en tout cas benn pàcc si dundu yonent yàlla Daawuda nettali boobu nga xam ne moo xewoon ci digganteem ak waajo ñu daan wax Goliath ni ma ko doon waxee ñàkkul ne daa ngay dégg léeg-léeg ñuy wax David et Goliath waaye xëy na xamoo dëgg-dëgg lan moo nekk ci biir nettali boobu yëpp waaye di la wax ni kàddu yàlla di biibal bi indi na nettali boobu te moom la ñu nekk di indilaat di leen dégtalaat ngir ngeen mën a xam dëgg-dëgg naka la mbir moomu demee woon. kon gisoon nañu ci jukki bu mujj bële ni nga xamante ni noonu la Daawuda demee woon fekk ji ay magam naka ko baayam diggalee woon ngir mu dem nemmeeku leen ca bërëbu xare wa te ba mu demee itamit gis nañu laa xam ne noonu la leen fekkee woon waaye keroog yàlla dafa def ni bi yonent yàlla Daawuda di agsi la tombé ak Philistin waaye Philistin boobu doon dëkk waa bànni Israël génn taxaw di leen xoqatal di wax ne kenn ci ñoom ku ci góor ku ci ñame na génn ñoom ñaar ñu daal di jàmmaarloo te ku ko rey ñoom ñu nekk ay jaam waa bànni Israël su reyee ki génn ci waa bànni Israël bu ko defee waa bànni Israël itamit nekk seen ay jaam di wax yu ñaaw jëmee ci ñoom te kenn ci ñoom amut woon fit ngir génn taxaw jàmmaarloo ak moom. Daawuda nag nekkoon xale nekkoon waxambaane doon sàmmi ay juru baayam ca àll ba te baayam ni ko woon na dem seeti ay magam xool naka la ñu def naka la ñu nekkee te yóbbu leen itamit ay mbir yu ndaw. kon tey ci suñu jukki bi nga xam ne ni moo ci topp ñu xool naka la Daawuda def ba mu gisee waajo di Goliath. kon ci jukki bi mu ngi nekk ci téere bu ñuy wax ñaareelu benn téere Samuel saar fukk ak juróom-ñaar tey dinañu jukki aaya fanweer ak benn ba aaya ñeent fukk te lii lañuy jukki te gannaaw loolu ñu def ci ab taxaw seetlu tuuti. mu ni ci kaw loolu ñu dégg kàddu ya Daawuda wax yeggee ko Sawul moo doon buuru Israël ci jamono jooju. gannaaw bi Daawuda ne moom mën na taxaw na temm ngir jàkkaarloo ak waaye Filisti boobu géant boobu di ñuy woowee Goliath ñu yeggee loolu buur ba te foofu la suñu jukki tey di wéyee. mu ni ci kaw loolu ñu dégg kàddu ya Daawuda wax yeggee ko Sawul woolu ko. Daawuda dikk ne Sawul bu leen yokkil waa ji sang bi, man maay dem xeex ak Filistin bi. Sawul ne Daawuda déedéet waay, yow mënoo songi Filistin bi di xeex ak moom. mu teg ci ne gone dong nga te moom sa ndawam la dalee di nitu xare. Daawuda ne Sawul buur ba, sang bi, bu may sàmm léeg-léegi samay gàtti baay ba gaynde mbaa ab raw dikk jël si gàtt maa di ko topp dóor ko nangu gàtt ga ci gémminam te bu ma songee sikkim bi laa koy sëq fàdd ko mu dee. mu teg si ne rey naa gaynde rey naa wen rabu àll wu aay sang bi, kon nag yéeféeru Filisti bi it nit wenn si ñooñu rab yooyu rekk la, ndax moo tëkku gàngooru yàlla aji dund gi. Daawuda neeti aji sax ji ma musal ci pàddum gaynde ak weneen rabu àll wu ay moo may musal ci loxoy Filistin bi. Sawul ne Daawuda demal bokk, yal na aji sax ji ànd ak yow. ba mu ko defee
Sawul solal Daawuda yérey boppam, solal ko mbaxanam xànjar, solal ko kiiraayal dënn. Daawuda ràngoo samarub Sawul ca kaw yére ya, daldi jéema dox mu të ndax ñàkk ko miin. Daawuda ne Sawul, mënuma doxaale lii ndax miinuma ko. daldi koy simmi. Ba loolu amee, Daawuda jël yatam tànn sa dex ga juróomi doj yu ratax, yab sa gafakam mbuusam sàmmam, daldi ŋàbb mbaqam wuti Filistin ba. kon mbokk yi, tey ci ponk yi rek lañuy taxaw def seetlu tuuti ci ñettali Daawuda ak Goliath. ñu gis ni gannaaw bi nga xam ne ay magam sax ñu ngi ko doon tëjloo gémminam di ko noppiloo, Daawuda delluwul gannaaw. ndaxte nag Daawuda am na jaar-jaar ak yàlla, am na fu mu jaar ak yàlla. te ba mu demee ci buur ba itamit, bi ko buur ba nee déet munoo xeex ak waa ji, ndaxte moom ca ba muy ndaw la tàmbale di dem xare, waaye day fàtte ni Daawuda itamit ca ba muy ndaw Daawuda tàmbal di ko wax moom itamit jaar-jaaram ci ba muy ndaw, ci ni mu toll nekk ndaw. maanaam bu daan sàmm ay juru baayam ba gaynde wala weneen rabu àll bu bon bu am doole ñëw jàpp ci jur, da ko doon dàq ji, fokkati la mu jàppoon ngankoon ca gémminam nangu ko, te bu ko rab wa toppaatee bëgg kaa songu da ko daan rey ak nu mu mënti doon. kon ci li nga xam ne buur bi dafa doon wax Daawuda ragalul benn yoon. Daawuda di wax ak kóolute, ndaxte itamit dafa gëm te wóolu yàlla. Daawuda daldi tontu niki berger, niki maanaam sàmm, rayoon na gaynde ak yeneen xeeti mala yu daan songu jur ga. liñ ci mën a jàngal rek tuuti ma taxaw ci mooy suñu jaar-jaar, suñu li nga xam ne ci lañu nekk di jaar, moom mooy waajal suñu ay ndamu ëllëg. te Daawuda ci loolu la yàlla nekkoon di def ak moom. jaar-jaar yi mu amoon, Daawuda xeebu ci woon boppam ci nekk sàmm, ndaxte yàlla mu ngi ko doon waajal, nu mu doon sàmmee xar ya ak nu mu leen doon wattu, xol ga mu amoon ci wattu jur ga, ba tax na daaw ci bàyyee benn akub gaynde. da doon teg bakkanam ngir dem jëli ji jur ga nga xamante ni gaynde laaloon na leen. te yàlla ngi ko doon waajal ngir bés mu nekk ci buur bu mag te war a toppatoo sàmm mbooloo mu rëy a rëy. te Daawuda mu ngi doon wan ne ndegam noppi woon na ngir joxe bakkanam ngirub xar, kon kooku noppi na ngir joxe bakkanam itamit ngirub nit, ngir jiite réew moomu. kon di bëgg fàtteer ni suñu jaar-jaar tey, jaar-jaar li ñu nekk di jaar, li ñu yàlla dénk sax laay wax, léeg-léeg doonte nekk ne lu ndaw, lu ñuy soofanta, lu tuuti, waaye loolu nag mooy firndeel fa nga jëm ëllëg. parce que si sa takkute ci mbir yu ndaw yooyu si la yàlla di yokkee li nga doon, di la yokkee sa maqaama. si doole ak courage gi Daawuda amoon ngir songu gaynde, ci la ko yàlla yóbbee ci kanamu ba waxtu jotee ci wanamu Goliath. kon dafa am solo itamit ñu bàyyi xel ci mbir yi nga xam ne dafa xaw a nurut ak lu ndaw, waaye mu nekk ay poñ yoo xam ne yàlla daf koy jëfandikoo ngir suñu ëllëg. waaye ñu gis ni Sool buur ba dafa jëloon itamit ay yére xareem ngir solal ko Daawuda, waaye Daawuda bi mu defee tuuti dafa gis ni loolu mënta nekk, xamu ko, mu daal di koy sumiwaat. liñ ci mën a gis rek mooy li Daawuda wax, mooy kenente ni du woon sax moom moo doon xare, parce que ñëpp mënoon nañu gis nag dëgg-dëgg su fekkee woon xare bi rek diggante Daawuda la ak Goliath mënut woon a nekk, ndax ñaar ñoo xamante ni du ci ay at, du ci mën-mën, du ci sax xëy na mën naa wax ci profession mën-mën, li nga xam ne mooy seen métier,
àndul woon, kii sàmm la xam woon naka la ñuy xeexee ak yenn mel yooyu yëpp, waaye Daawuda dafa wóolu woon yàlla kon Daawuda dafa jàppoon ni yàlla mooy kiiraayam, te noonu la ko waxee itamit ci ay bindam mu ni yàllaay sama kiiraay, yàllaay sama kàttan. te noonee la Daawuda demee daal di bañ yërey buur ba, te daal di demee noonu ni kii koo xamante ni yàlla moo koy aar, moo koy sàmm. kon mbokk yi, jukki bi mu ngi noonu, nii laa ko doon mën a tënkee tuuti rek, waaye li ëpp solo xëy na ci nettali bi mooy li ñëw ci jukki bi ci topp, naka la Daawuda di def ak Goliath. mbokk yi su ngeen ko bëggee xam, topp lañu ci suñu émission bii di ñëw. gannaaw bi ñu sante yàlla gërëm ko, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, dina wax ni seeni ay laaj mën ngeen wéy di ñu ko yónnee ci numéro bi ngeen di gis ci WhatsApp, wala itamit ci commentaire yi, bu ko defee ñu indi leen ci ay tontu. jërë ngeen jëf, na leen yàlla sàmm te barkeel leen.